bismillah ci ëttu yëglekaay yéenekaay yi def lu baax tv point com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fa sëlli ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag leen leen di 2 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal Arc de Triomphe coow léeg-léeg jeex na tàkk tey démb lañ ko doon amal ca Paris la France ci le 1er octobre en tout cas moom coow loolu tey daal pënd ba wuuri na ndax li nga xam ne moom moo waraloon coow li doon course bi nga xam ne moo doon course bi gën a mag ñu naan ko course de Arc de Triomphe course boobu jeex na tàkk li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew ñi ko tëgg ñoom ñoo ko raw mooy doomi France yi ci fas yi nga xam ne moom lañ ko rawee ñu naan ko Onze impact moomu moom moo ko raw waaye ñaari ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñoo ko seqoon di Christian Demiro moom Christian Demiro ak Jean Claude ñoom ñoo ko seqoon waaye def nañ ci jaloore ju rëy ndax ñoom ñaar ñooñu ñoom ñoo seqoon fas yu ñuy wax sot sas ci 2020 raw ci Grand Prix Arc de Triomphe ñoom ñaar ñooñu tey ñoo defaat couple bu saf sàpp wul bitikuwaat yor fas yi nga xam ne moom moo raw Grand Prix tey Arc de Triomphe ca Paris la France en tout cas moom fas woowee daal def na ci jaloor ji réji moom moo doon favori numéro 1 nañ ko favoriser woon noonu la rawee course ba moom course préparatoire yi amoon na juróomi course yoo xam ne amoon na ko avant muy ñëw ci course bi juróom yooyu yëpp dégg ci benn yoon mu ñëw amu ci benn deuxième bi yëpp moom moo ko raw noonu mu njëkkee woon ci tableau bi tey noonu la njëkkee waat ci tableau bi nga xam ne moom moo doon course bu mag bi di 6e victoire am consécutive moom raw na juróom benn course yoo xam ne amu ci benn yoon boo xam ne dégg na ca mu ñëw en tout cas li wér te wóor moom temps bi mu ko def daal di temps bu yéeme ndax mi ngi ko def ci dans 2 minutes 25 secondes en tout cas moom Arc de Triomphe démb la am téeméeri at ak ñaar ci téeméeri at ak ñaar yooyu temps yi nga xam ne moom moo fi jot a xew yëpp daal gis nañ ne temps bi fi dàq daal 2 minutes 24 secondes la 2 minutes 24 secondes tey jii nag 2 minutes 25 moom moo fi am kon seen différence ñoom ñaar ñooy ci diggante bi ay secondes képp lañ rawantee xaw tuut mu jot ko en tout cas li wér te wóor moom fas yi ko raw daal poulain de 3 ans la di jàmbaar di daanaan di jàmbaar dëgg di daanaan tiki ndax moom mboolem analysateur yëpp jàppoon nañ ne fas yi mën na koo raw nañ ko xalaate woon nañ ko yaakaare woon noonu la ko rawee daraa ci dañu li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës moom di Njaga Sarr mi nga xam ne mi nga fekk baax ca dëkk bu ñuy wax kokki Njaga Issa Dieye baax fekk ko fa di daanaan dëgg di jàmbaar dëgg mboolem réew mi mu nga xam ne Paris la France la ñoom ñi fay dund course ñoom ñëpp ràññee nañ ko xam nañ ko moom Njaga Sarr signature am dem na ne ba mboolem tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy dund foofu daal xam nañ ne lii signature u Njaga Sarr la buñ la ko signalee mu war a wàcc ci réew mi buñ ko xoolee mboolem koo xam ne yaa ngi ci ambassade bi xam nga ne kii signature u Njaga Sarr la li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës fii la fekk baax nag ci kokki Njaga Issa Dieye bu ko signé fii ci Ndakaaru gi buñ ko envoyé tubaab yi ñoo xam ne kii signature Njaga Sarr la kon moom am na loo xam ne daal ma ngi koy rendre ci course bi nga xam ne moom mooy course Paris la France en tout cas leneen li nga xam ne moom moo ci gën a fees daal di fas yi nga xam ki nga xam ne daal moom moo di ndaanaan dëgg moom it di batam baaw moom gëmoon na ne course bi daal moom fas yi nga xam ne moom moo koy raw poulain de 3 ans la donte fasu 6 ans gi ci woon bu ñëpp ngànk moom da koy yàbbi woon sànni ca àll ba laf ko de côté ndax moom gëmoon na ne benn yoon ne fasu am 6 ans mënut a raw course bi adulte mënu ko raw 3 ans ou 4 ans rek te 3 ans yi la ci gënoon a jox cër noonu la ko waxee woon noonu la ko gisee woon noonu it la ko waxee woon ci course bi nga xam ne moom moo amoon fii suñu réew mi 3 ans yi ñooy raw fii ci Sénégal 3 ans it ñooy raw fële ci bitim réew fii lañu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. Merci beaucoup au Sénégal. Je vous embrasse tous et merci pour m'avoir soutenu de ce prix de l'Arc de Triomphe. Merci encore.